jëfal leen ci safoo bi ngeen safoo site internet bi di suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek transfert bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Ousmane Sonko jëlee nañ ko nag fi nga xamante ne foofu la doon fajoo rek daal di koy yóbbu ca Cap Manuel ni ki démb rek yemoo fukki fan ak ñett bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne kii di député bi di Cheikh Thioro Mbacké daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek kii di Ousmane Sonko nag dañ ko daal di transfert sans ñu laaj ki nga xamante ne rek ñoom ñooy docteur yi doon saytu wàllum wér-gu-yaramam ginnaaw bi ko suñu nattangoy Sénégal set woowee nag moom Cheikh Thioro Mbacké dafa daal di dëggal mbir mu nu mel ñu fàttali leen kii Ousmane Sonko nag ñu ngi ko jàppoon ni ki fanweeri fan ak benn ci weerum juillet daal di koy transféré le 6 août fi nga xamante moom mooy ci service d'urgence bu hôpital bu Ndakaaru ginnaaw ba mu doon amal ab xiifalam moom opposant bi di Ousmane Sonko nag boobulee xiifal sax moo tax yaramam bi léegi daal yëpp rek dafa mujjee sonn lool waaye nag ñu fàttali la ñetti weer képp rek moo dox suñu diggante élection présidentielle yi am waaye nag ba nëgën ni rek kii di Ousmane Sonko mandat teram bi nga xamante ne yónni woon na ko moom Ayib Daffé dem na ay yoon te direction générale des élections waaye ba naga ni rek mënagul jot li nga xamante ne nag moom mooy fichier parrainage mu nekk mbir moo xamante ne rek bu ñu muytulee nag dina jur ay jeexintal ndax ba naga ni rek kii di Ousmane Sonko mënagul jot boobulee fichier jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir ama yeneen info